Ousmane Sonko day bokk te Ousmane Sonko day doon président wu Sénégal. waaw bu kenn nag ñëw naan leen non yàqu na ba pare ak nangam ak bu leen déglu kenn yéen daal nekk leen ci li ngeen war a nekk affaire bi dina baax. kon nag les gars le combat continue focus nekk ci. salaamaaleykum gars yi j'espère que vous allez bien yéen a ngi am jàmm man it maa ngi am jàmm Khary Pro gars yi den wax ngeen abonné seen YouTube abonné aimé partagé gars yi ñu talax-laxi rakkam mi tey nag gars yi damay ambiance tey gars yi damaa bëgg ñu dem déglu ji borom jinne yi maanaam Serigne Dame l'international bi borom jinne yi dañ koy déglu nag dañ koy déglu parce que Serigne Dame dafa bari xam-xam Serigne Dame waaye Serigne Dame non Serigne Dame la fa ngi ci Serigne Dame léegi nag gars yi dañuy déglu Serigne Dame tey damay showbiz gars yi ñu dem. aadama rek ni mu amee doomu aadama yu góor noonu la amee rek doomu aadama yu jigéen. jinne moo foog ne ngelaw la wala leer comme ni ko waxee mais lu nit mën a teg bët mën ko làmb. waa saaru leer la mais saaru leer la mais tamit am na te bokkul doomu aadama ni mu ne sëcc ci taxaw nii nga xam ne lii doomu aadama la léegi day mel ne saaru leer ba xaw a sew. comprendre fi may wax nga xam ne moom boo ne koo jàkk rek boo amul ndimbal dara da ngay daw. kon yow bi ngay gis jinne pare nga. man bi may gis jinne maa ngi turu yàlla bi may xale bu ndaw la ma wàllu feeñu ca njàmbur du xam ngeen àllub kër Morab du sëy saa war ngaa xam Louga am na village yoo xam ne dafa boot Louga am na village yoo xam ne dafa boot ci Louga am na dëkk bu ñuy wax kër Mor Ablaye Sey ca njàmbur yéen neex waa njàmbur yi dana xam foofa la ma wàllu feeñoo non du jinne rek foofa la ma wàllu feeñoo ma tëdd guddi mu joxaat ma turu yàlla waaw wàllew bi nitu yàlla gu mag la rek nitu yàlla gu mag la moo ma jox tur. gars yi attends léegi gars yi léegi wàllu bi daa amul tur dama ne wàllu bi amul tur am wàllu bi inconnu la Serigne Dame lem la nag Serigne Dame wàllu bi dama ne ba xam amul tur nu mu tudd amul tur non gars yi nee déglu Serigne Dame mi. bokkul wàllu bi ma feeño laa ne man xam naa ne kii wàllu bi ma feeño la mais bi côté Kidira bi laa ne fa la ma jinne feeñoo leer na dafa nekk ñaari feeño dafa nekk ñaari mbir ki la jox weer bi ma jox weer bi nitu yàlla léegi ne weer woo nga weer waa Kidira am problème waa Kidira wuy leen sëñ Dame yéen sëñ Dame jinneem di Kidira la ko feeñoo kon waa Kidira yéen seen jinne am na tamaande waa Kidira wuy leen sëñ Dame am na doomu aadama yoo xam ne man la ñuy déglu. léegi sëñ Dame comme Assane quoi. waaw loolu da nga koy non même bu doon Assane tamit am na ñeneen ñoo xam ne man rek la ñuy déglu man sëñ Dame parce que dama leen a wan mbir ñu gis te ku ma laal ko ne ma wan la mbir man noonu laa mel li nekk ci man wax naa ko ay yoon ci média bi li nekk ci man du yëfi gone ku ma gëm ma wan la mbir. te ba ngeen nekkee ci média bi ba léegi déggagu leen kenn ku leen sëñ Dame Seck moo lekk sama xaalis man ku jëflanteeg man moo woon la mbir man noonu laa mel. waa léegi sëñ Dame gars yi côté boobu moom dañ ciy d'accord ak moom quoi côté boobu dañ ciy d'accord ak moom ndax sëñ Dame moom doon na koo xamante ni gars yi maanaam moom dañ koy déglu moom parce que li tax ñu koy déglu nag c'est que nag dafa xamul li tax ñu koy déglu sëñ Dame li mu wax dëgg la foofu am na ñoo xam ne sëñ Dame rek la ñuy topp. li tax ñuy topp sëñ Dame kese képp dong nag maanaam moom dafa yaakaar ne xam-xam a tax gars yi topp ko te gars yi neex gi anti stress la maanaam sëñ Dame lem la sëñ Dame damaa bëgg nga xam ne yow nit ñi dégluwun la ndax xam-xam dégluwun la ndax bëgg luñ jële ci yow dégluwun la pour ngeen nga faj leen yow liñ lay dégloo mooy neex goo neex ak comédien maanaam anti stress nga sëñ Dame yaa dàq lem. ñu waxtaanee kan mooy Serigne Dame woowut jinne lu muy dox di woo jinne nga woowut jinne sëñ Dame sëñ Dame woo benn jinne leer na li ma wax leer léegi maa bëgg rek ñu waxtaanee waaw xam-xam ak askan wi ne waaw léegi daa bëgg ñu puus ci bu baax waaw léegi pour doomu aadama yi gën a mën a jariñu sëñ Dame léegi waaw baax na sëñ Dame nag déglu ma déglu de sëñ Dame yow amutoo jinne saa njoo koy defe nga ne tàggoo nga ak si jinne yëpp beneen interview may ma rek yaa wax baat ma da nga may déglu ma wax li nga wax man kay li nga wax laa lay wax yow yaa ne sa jabaru jinne yëpp fase nga leen jéggal nga leen ñu dem
daal ne jinne yi ma des kii woon yëpp dindi naa leen ba desee 5 personnes yow léegi kon amatoo jinne ba mu des juróom. juróomi personne nga wax personne du jinne nit la. waa kon kooku xëy na loolu moom matari doomu aadama. waaw mais dese naa juróomi personne ak jinne. te ginnaaw bi interview bi demaat xam naa déggaatoo ko. waaw da ngaa jotaat ci beneen bi. waaw mboolem jinne yi ma fase woon ñu ci bëri ñëwaat na. ne ma mënuñu laa ñàkk. leer na kum neex mën nga gëm ma kum neex nga bañ maa gëm. jinne yi ñoo ñëwaat nee na ñu ci bëree dañ ne ma mënuñu laa ñàkk. kam dama doomu aadama wax ne ma mënu ma laa bàyyi. dama laa bëgg rek te yàlla tax mënu ma laa bàyyi. sëñ daam noonu la ay jinne yoo jinne dañ laa nopp sëñ daam billahi wallahi taalaay man mënumaa muñ sëñ daam man mënuma koo muñ non kii non sëñ daam yow kañ laa lay yow kañ la ñuy toog maanaam invitation sëñ daam question réponse man ak yow sëñ daam kañ la ñuy toog face à face sëñ daam parce que y a des questions yoo xamante ni man journaliste yi xaw ma buñ toogee ci plateau bi dañuy tib see xaw ma mais dafa am ay questions yoo xamante ni dafa des yoo xam ne dañ ko war a poser sëñ daam te kenn posé wu sëñ daam fii na toog bu yàggul dara ni bépp jinne bu ma amoon xam naa daa aal woon. waaw mboolem jinne yi ma fase woon ñu ci bëri ñëwaat na ne ma mënuñu laa ñàkk. leer na kum neex mën nga gëm ma kum neex nga bañ maa gëm. gars yi Serigne Dame a ngi noonu borom jinne yi man nag damay bañ mu xuloog man te sama waay la sëñ Dame sama waay la mais damay bañ mu xuloog man xam naa li ma ko war a wax lépp moo ko waxee sëñ Dame damay bàyyi te sëñ Dame sama waaya Serigne Dame man daal Serigne Dame jaaxal na ma non sëñ Dame nag am na talent nag Serigne Dame waa Marodi lu ñuy xaar ci yow laa xamul sëñ Dame mën ngaa tourner film bu ne lu la réer ci Madiambal Diagne ñëwal ci Serigne Dame non Serigne Dame ak Madiambal Diagne kiif livre Madiambal Diagne ba moom it heure bu ma toogee di ko xalaat sama xel mi maanaam fa muy dem a sori. livre bi kan moo koy jënd ku koy lire. non vraiment Sénégal daal du réew. gars yi Sénégal du réew man bàyyi naa lii vidéo bi dama koo déglu maanaam dama koo gis vidéo bi xaw a neex quoi ma ne lii naa leen ko may maanaam ngeen non sëñ daam nag lii moom wax dëgg yàlla gars yi Sénégal nag gis ngeen maaman yi dañoo bari surtout Coupe d'Afrique bi ni mu tàmbalee nii ku nekk ngi wax moo tax Sénégal man xanaa ñoom buñ leen yóbbu VAR duñ ci gis seen bopp ak yooyu waaye ñoom def dëgg yàlla amuñu man damay bañ a xuloog sëñ Dame naa bàyyi noonu rek wuy ma gars yi bàyyi leen ma arrêté vidéo bi quoi parce que sëñ Dame man xam naa sëñ Dame day xëy attaqué ma fii léegi man xam naa sëñ Dame parce que sama waaye day xëy attaqué ma bëccëgu ndara kam yàq ma lu ko neex te duma ci man dara wala mu xëy boole maa ngi jinne